yu bari xëye tey Idrissa Seck ak njiitu réew mi Macky Sall Walf Quotidien taxaw ci seen diggante di ñu xam rek ñoom ñaar ne diggante la gu mucc ayib yéen cabinet ñu ngi jëm ci tasaaro waaye am na nuñ ko nase ba kenn ku nekk merewul ka ca des yéen cabinet am ñu jàpp ne daanaka pexe ya ñu nas moom idek Macky bu sotte mun naa jur ngéneel ci ñoom bokk na ci am ñu jàpp ne combine la goo xamante ne idek Macky nas nañ ko ci géopolitique bi moom Idrissa Seck fas yéene jébal lépp loo xamante ne njiitu réew Macky Sall joxoon na ko ci ndombal tànk dina ko delloo ci bataaxal ga mu fas yéene fësal tey ne dootul bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar dootul jiite ci conseil économique et social et environnemental ay ministre am daal duñu bokkati ci bile gouvernement Idrissa Seck mi doon candidat ci élection présidentielle yu 2024 réew mi quotidien njiital réew mi parti réew mi moom Idrissa Seck mangoog daanaka ànd ba jeex na takk diggante mag njiitu réew mi Macky Sall te réew mi yënguwul maanaam suuf si yënguwul bokk na ci nañ ko defeek tas gu gaawtu ga am seen diggante yéen kaabi xëy duñu ko jàngatal yéen kaabi di sursa jàpp ne mbir yi daal am na lu muy nurool daanaka ci waxin sëy ba doxoon ci diggante idek Macky jeex na yéen kaabi ne waru gar gañ ca defoon sax dañ ko war a delloo ci waxin yéen kaabi di sursa moo ñu ko yëggee bokk na ci njiitu réew Macky Sall ak Idrissa Seck la ñuy doon waxtaan ba nas seeni plan moom Idrissa Seck delloo lengeya ci conseil économique social et environnemental dootu ko jiitati yéen cabinet bokk na ci ñaari ministre ya moo amee ci gouvernement bi daañu tekki seen ndombol tànk Idrissa Seck fas yéene dagaan baatu askan wi ngir doon candidat ci élection présidentielle yu 2024 la mu xam la ci tolluwaay réew mi ne chef d'état buñ koy wax fii ci Sénégal du kenn ku dul ndem si yàlla Ousmane Tanor Dieng Idrissa Seck moo ni waxee yéen kaabi di la dépêche bokk na ci njiitu réew Macky Sall waxtaane na politique ci janoom ak El Hadji Assane Gueye bu RFM njiitu réew Macky Sall xam le ne amul benn détenu politique gu ne ca kaso képp koo xamante ne teg nañ ko loxo daa am loo def waaye amul genn dossier goo xamante ne politique moo ca laxasu njiitu réew Macky Sall moo ni waxee yéen kaabi di Sud Quotidien tolluwaayu politique u Sénégal yëpp yi jax na lool njiitu réew Macky Sall moom la ñëpp di xaar ngir mu firi askanu yàlla boog mu lettu leen ci coowal troisième mandat waaye nag ba fii njiitu réew Macky Sall munagul gindi askan wi ndax dina doon candidat am déet waxagul waaw waxagul déet yéen cabinet mbirum Ousmane Sonko xam nga ne wàllu politique warta tax bañ a dem wuy ji yoon njiitu réew Macky Sall wax na itamit ci li nga xamante ne dialogue gamu tàllal ngir waxtaane ak askan wi tàllal na ci loxoom ngir waxtaane tolluwaay réew mi yéen cabinet di Sud Quotidien moo ñu ko yëggee ci jamono joo xamante ne njiitu réew mi Macky Sall ak Idrissa Seck jamono ga diggante ga tàmbale naa takku suuf lool idi moom daanaka salfañe na mbuur ak soow mi yéen cabinet fas yéene jóge ci conseil économique et social et environnemental ka ko fa nar a wutu di Abdoulaye Daouda Diallo yéen cabinet di Le Point Info ne njiitu réew Macky Sall dafa war a faluwaat ci bopp réew mi ci élection présidentielle yu 2024 Mamadou Lamine Massaly moo ni gisee ne am na fu mu sukkandiku ngir joxaat réew mi njiitu réew mi ndax liggéey bu yaatu gamu ne moom la njiitu réew Macky Sall amal fii ci Sénégal ak projet yi mu mbëbër ci jamono ji lu mun a yokkaat Sénégal ca kanam bu ñu sukkandiko ci Mamadou Lamine Massaly yéen cabinet di Le Peuple Quotidien waxtaan gu yaatu moom la njiitu réew Macky Sall waxtaan ak El Hadji Assane Gueye bu RFM waxtaan ga jëm ci coowal troisième mandat mun a guccee ginde askan wi moom njiitu réew Macky Sall mel ni ku dànkaafu Ousmane Sonko ne ci géopolitique bi warta tax nga bañ a wuy ji yoon dialogue politique bi ne loxoom ba léegi banque gu ko tàllal na ñëpp loxo ngir ñu waxtaan Amnesty Karim Wade ak Khalifa Sall njiitu réew Macky Sall ma ngi cay joxe xalaatam yéen cabinet di 24 heures ne dialogue gam woote waxtaan jooje ku jéeg politique beeg société civile ña ngay joxe seen xalaat Mimi Touré jàpp ne njiitu réew Macky Sall boo gisee mu woote waxtaan lenn dong la ci jublu mooy fexe ba salfañe li nga xamante ne mooy F24 kuréel gi boot opposition ak société civile jëm ci gàntal coowal troisième mandat loolee nag la njiitu réew Macky Sall bëgg a maanaam xajamal ci jamono ji Diallo jàpp ne waxtaan ga mu woote duñ ko ca fekk Ousmane Sonko njiital Pastef xam le ne daal jàmm warta fekk ñëpp war a maasoo am jàmm ci mim réew mu ngi ci yéen cabinet di 24 heures yéen coowal troisième mandat doon lu Africa Johnson ko wax na ci dànkaafu nañ jiitu Macky Sall ne xaar bi yàgg na wax askan wi dem élection déeto ne Karim ak Khalifa Sall rek la ngir ñoom ñaar ñu dagaan baatu askan wi bokk na ci Ousmane Sonko kenn warta salfañe candidature am ñi ñu duppee ay détenus politique war nañ leen a génne ci kaso bi ñu amaat
kaabi di direct news ne njiitu réew Macky Sall wax na ci ay réalisation wax ci 3e mandat addu ci dossier am digganteem ak Idrissa Seck détenu politique yi mu ngi ci leeral naka la jàngate société civile ak dialogue gamu woote ngir waxtaan ak ñëpp direct news ne njiitu réew Macky Sall amal na xutbaam ci korité gi yéen kaabi di le quotidien mu ngi ñu dégtal Sénégal mu ngi ci salle d'attente di xaar la ci élection 2024 njiitu réew Macky Sall moom ba léegi dafa gëlëmal askan wi leeralal candidature am ba tax na ñëpp a ngi ci lëndëm njiitu réew Macky Sall kenn xamul ndax dina doon candidat am déet woote yéen bi moo ñu ko di l'évidence ne doogee bu deful ndànk dina ca wéet lool moom njiitu réew Macky Sall du am kum ca feggool ñaar ñu war a toog waxtaanandoo loole munta sotti bu ñu ko ci Mimi Touré mi jàpp ne njiitu réew Macky Sall lenn moo ko yëkkati mooy fexe ba daanaka mbooloo mi am ci opposition bi mu tas ko jaare ko ci mu ngi ci l'évidence yéen kaabi di Tribune ne situation politique u Sénégal lool foo ko natt weesu na ko Macky Sall ak dialogue gamu woote yéen kaabi ne deal moo ca laxasoo Khalifa Sall ak tamit amnistie mu na ko am Karim Wade tamit mun naa dagaan baatu askan wi yéen kaabi ne bu fekkee ne ñoom ñaar yoon teggi na daan yamu teg ci seen ndodd Dakar Times ne lu aju ci coowal politique u Sénégal jëm ci tamit njiitu réew Macky Sall bu APR Idrissa Seck bu parti Rewmi Karim Wade bu PDS coowal politique bi léegi ci libéraux yi daanaka ñoo gën a fës ci espace politique u Sénégal yéen kaabi di le mandat ne CAP 24 fësal na candidature am di Alioune Sarr fas yéene dagaan baatu askan wi CAP 24 naka la ñu jàngate 3e mandat bu njiitu réew Macky Sall wax nañ ci CAP 24 ne daañu indi coppite ci doxalinu institution yi bu ñu sukkandiku Ngor Sow bu CAP 24 mu ngi ci yéene kaabi nga xamante ne mooy le mandat ne julli nañu korité xutba imam yi jëm ci jàmm Sénégal nañu booloo amal jàmm bokk na ci jàmm jooje sax ne war ñu ko salfañe nañ ko sàmm